ko doom adam loy def te ñëmé ko tam ci fit amul loji ragal waaw dundum jafé jafé bu ne nak dund nako ci lamb mé nak non aduna mo démé non aduna mo démé ligé bo gis yaqku yaqku amna ci te ñun fogna lool mo yaqku yaqku ci lamb lool nak yow mbeur mi boko dundé yaqku wara xam nokoy géré parce que lu ndaw bu mu lako yaqal bo gëmé ta bop do demal len bu supporter di ñew di wax yo xamal non xamal loy dund xamal noy dundé rek pour ëlëk quoi waaw oké ku wax lamb aussi am way bo xamne wa ndox mi ñoko mom te say buñ ko won ci geew rek mu am ñu dañ def ci ñom ndax dañuy bajanteku dañuy joxuñ seen dekk encore dañ ne refene ne te nak yo ñoto kam fofu leen doone tempiram badi dal loko buñ ne piram badi dal lokoy moy ko ne ñi jogu ci ndox ma dañu fekk ci ñi nga am ci jeriji wa way bobu su fekkante mas nañ ko ci lamb bop ci carrière bi nga def neew na wala guduna gatt na no doon dundé ci way bobu ak yow buñ ko way ba par lan lay def ci yow wa way bobu tamit man dama len ko nangul ñun wa fi man dama ko nangul wa lok parce que doom adama kep nit rek lu mom rek joxoko parce que ñom ñoo xolé ñom ñoo doon gëna wacc ci ñun ñun duñ doon yegg lu bari suñ digg bi lañ nekkon genné ni pour ñu jéggi problème la kon way bobu man dama len ko nangul mena ñom dañ bu ñëwé dañ xamné fekk nañ fi ay ndanam bu ñëwé dem dañu bu waat dem waaw bu ñëwé dañu bu waat dem amna ben at bo xamné fi ni karangba lamu joy na wona dama buré ba sama bobbi toj te jour wo comme luma la wax mak ci dëkk bi mo won drapeau bi mak ci dëkk bi genn aduna sax yalla nako yalla yéne lotax lo dama ndaw bu nekk ci dëkk rek force nga am noy doxé kenn xamut parce que yalla dafa bind te yemalé wut waaw mak mo won lolu jour bob ñom wa ndox mi ni ñom ñep la dab ñom ñep la dab ba kuma final wa ndox mi la waaw légi nak djibi ñu ñëw ci laaj djegi ndox comme ni ma ko expliquer amna ño xamanteni bari wuñ lutax la cause li la amna ñu bari ño xamanteni interview na mais li lañu expliquer djibi no def ak djegi ndox ci sa carrière waaw man mom mosuma djegi ndox sama carrière waaw donc nak tégal nañu fi ay gaal né ma nañ dem mané non man dewma mais bobu xañ na mission mo wara tollu fo rek mais donu luma ragal ragalu may djegi mom parce que man mom ragalu may dem fi ba ndangan sambu dem na ba walé ji dangan sam kon lol yeb tay man nañu war ci ndox mi la parce que dafa am yoon rek voilà mais man mo ragalu may jégué ndox waaw lol la démé né ñu ñëw nak ci li nga xamanté mom moy rivalité arrobas mu ngi mbulum djibi mu ngi fi ku wax lamb do ñak wax arrobas ku wax lamb do ñak wax ay ki nga xamanté mo isu jaglé lamb do ko wax mu ta waxo lekulé lamb aussi do ko wax te waxo ñi nga xamanté ñoo dekk ñongon ñom ngor lamb do ko wax te waxo morso le grand champion ngeen dundu secteur bi tay ñu daan deg ciowli te leen boole seug la boré la ñu gis ko ne wax deug yalla ñeen su ngeen dajoon ci lamb rek même bu ngeen seug doon rek lamb ja matna waaw seen dajé te gis nañu wax gaay yi yalla ko balé roki da nga ak gataay ga ñi wax deug yalla sut ko ñi gën ko ko so wala yaatu nga dugg seen biir seen dajé nak ci biir geew mentalement yow ci sa bop noko doon dundé waaw man mom wax deug yalla man fek do xam nga gaynde mom fu mi fréquenté day bëgg moromi gaynde mi ñew waaw to man mom wax deug yalla ñom buñ duggone lamb rek man damaay contane damaay xamné fi ku ko jël rek gaynde ga te ñom nga tuddu ñoo ñep ay champion lañu won mais man nak wax deug yalla dama jappone man ma leen gënon doon champion man ñom pour man ñom duñ tous dé waaw pour man non ma leen gënon doon champion man duma leen xol sa ay champion yalla xamna lolu mosumaay dug ba xol nit ki ne ki champion la mala ki ma sutti kaw non non man luma lon gis jël dem ñoo andi xol wa taala ñi topu sama ginaaw lool la lon gis parce que dama xamne ñoom ci bopam amna ñu leen topu te supporter sa dañuy xaccio kon man damaay jamm na ñun ñu ci dess war koy guer nañ guer bi man dama lon guer ak ñoom nangul fa nek andi ko ok ndaysal mu ndon lu set lu nexal deug encore ndax do na lo xamanteni wax deug yalla encore lolu dañ kay bëgg ndax li leen boole lamb ji la jeexna yeenay dundu yeena bokku secteur bi yeena bokku zone bi yeena bokku gox bi ok ñu ñew ci beure jibi bo dugon tay jafé jafé boré ci biir parfois ñu né mbor mi so ségué mom jital gauche day am problème wala bok jibi jital ko droite day am problème ñu gissone ko né jibi boub kat la légui aussi day am mais amna ño xamanteni est ce que amna ci ñom jibi tay say problème ci dem ban meur wala bu ban tank mo la doon jaaxal wala bok say bu seugone sa morom ci lamb bu am acte bu jital rek da nga am jafé jafé pour bouré bi yak waaw man côté go mo wat deug yalla duma ci lon am problème gauche droite do ci am problème gauche droite duma ci am problème xam nga li problème bi
doom aram ñaari pongal su ngeen dajje su ngeen bugge bu re ngeen bu re man deug la dama lon bu mais sama bu mo lon bu musumaay bu barate sumaay bu dem damaay ag and ak 4 kele yo xamne ma ngoy yobale yow mi waaw balal 4 kele yo tek sama la bu bete man na jappu ta tank su mo recce man na jappu ta ndig su mo recce fo dama lay fieto ginaaw balama bolata ñaari tanki fogg na ne sidar cior bokku na ñu gëna nakade buré mais buré nañ sang sangako gis nga ñu non buré te mësu ñu buré jour wo lañ buré mais xamna nu ñu buré du yomb pour mu daan ma parce que dama ko stop topar ko day dalay police tok sa tank bi xar la te police am bobu 3 kele dina ko bolé lo do do maram bo nekké di arbi bu japp ben action rek mom nga wara daané mbeur boy dem yobul lu bari boy jog fi ay bagage nga yobudi kon yo dem bo joggé sa jëmuji amna lo xamné yo nga wara tié sa jëmuji pour nga def ko nekko na damay jappu loxo bi rek bu fofu jexé jana fofu buntu la man do wonon bu mais buntu la bu ngeen taxawé fadanté wu len dara do xew mais bu ngeen fadanté rek buntu yi bari dina ubbé ko waaw comme tay nga jakalo ak mil bi bo doré rek man na am fi toj fé toj da yay xol fofu bo gawé na yay xol fo jaar waaw ñu dégat dëgg encore ndaysan dégat leçon bu mag ndaysan ci li nga xamanté mom moy ci lepp loy def rek bayyi ci xel té amna aussi amna ño xamanté wax dëgg yalla ñu bari lañuy li ci bir lamuji nga wax un grand champion moy Sida Thior té djibi nga dajik ay ponkal ak ndanan tay ben jour bo xamné du tay du doli di jitu ci boré ñak munta ñak amna ño xamanté ñola jitu waye bes bi nga dajik kan nga musa dajel ko xamné boré nga boré be djibi bu ñando bu té loxo bi day am jafé jafé ndax choono mu xol ken defna kelém defna leppam est ce amna ben yon la ban dekkal ak ban drapeau la wa lolou fokk na né ben yon la musa am té tour wo sa gaay ñoko bañ moy mbulum bi man ak ndem ci yalla di ñu andon baye konté té dama ko daan mo na waagan la won waagan du daan mu ne ko ngul dama ko daan gaay bañ ko ma daanal ko gaay bañ ko ñu buré lu metti man ak mom buñ buré benen ba gaay mañu ta ma ñew ci ngor juuf nako baye mu na man ko buñ segaté lamb ju day jeex bu moye bobu dañ ndorong dal na ma ba man ak ben gaan ci wa ndox mi la final wa buré final bo xamné mom ma sha Allah final bu ko may jiné ko jéran bu mako daané dama tok bu supporter daawde dama tok pega bo amna waaw dafa ndaw metti pega waji dem ñafé kat la ñafé kat la xam nga dama bëgge mais dama gis kéro kuma gëna bëgge waaw ndey sa dama gis kéro kuma gëna bëgge kuma gëna bëgge da ñaar ñu bëgge xam nga buñu dajé rek yaaw gëna day metti voilà ñu ñëw ci trophée yi nga xamantene mom nga fekk bëré ak la nga ci uppal la nga jël mu doon lo xamanteni ci xol la gis nañ fi télévision gis nañ fa ay nak djibi suma lo la tay nak yi amna ño xamanteni betey ne nanaguñ ci mew bi man mi sax nanaguma ci mew man fakuna ñi nga xamanteni dañ doon yuxu be son djibi trophée no leen dundé nak yi ñu uppon ci côté wala bok télévision yo wala saku djibi waaw man mo wax deug yalla luma jël ci nak mo uppon parce que kër gi fi ni fepp fo tourné on don fi yow nak waaw kër gi fi ni nord bi mom bo ñëw loy fekk nak do xam waaw man mom nak yi wax deug yalla luma jëlon ci nak mom manuma lay wax num tollu waaw bo ñibson encore akay bi djibi walina ya nga ñibsi soit ci gudi nga yeksi wala borset bu borseté kër gi nak la ñu wa dëkk bi ban yek yek ak yo bo togué gis gaay yo ci sa conscience nga tok amna lu la jox wa lool mom xam nga premier bi rek lay metti premier bi lay metti ben affaire kay mo ci loon am suma dëkk suma gënon leer na ma sama papa du nelaw parce que sa yuma ñëwé da ko fekk mo bi bundu bi wa lool mom leer na ma kon amna kuma ne djibi du doon bëré baye be doon bëré wa lool mom dañ koy wax xam nga niki mom ah man di wax nañ mako mo nek gor gog nga gis na mu gatt nonu djeb la muy def yeb gor ga nek ci wa lool mom dañ koy wax xam nga affaire mom nik mom dañ xol fo joge rek ñu wax lu fa nek wa xañ na lu ñu wax nak seen xalaat te lool lu meuna ñak lool mom du meuna ñak parce que doom waram mom fokk na kep ko am ndey ak bay sa ndey ak sa bay di juddu si lepp lo nek rek ndam la quoi pour ñu ne sa papa moy def li parce que nik su dem ba am yene dañ nan ñaan yaay la mbala yaane wajur xañ na lool yeb ben wax ji la rek waaw mais la page non ci won jappu voilà yalla ko balé nak ñu bëgg laaj nak fi am avant dernier li nga xamne moy waxtan bi moy que ne dañu gis ko ñu ci digi doole wala da nga dem ci tollu way bo xamanteni da nga xamne fu mu nekk ni dal toll katta bi amatu ah ñu jek jek gisatu yalla ko balé tay fu mu nekk ni ku nekk di laaj ci yalla ko balé ndax jamono joju wax deug yalla fo e falam fo tu dugut fo ñew ci lamb ñu bari duñu dugg kon buñu toge lan mo tax yalla ko balé jek jek bay boré tektal la wala bu galankor non du tektal du galankor mais comme doom adama comme luma la mission da rek mission wa mission la té lamb tamit doon na lo xamné kèn duko ñitt ok kèn duko ñitt da do ci dem ba jeex
parce que suma xolé suma grand yi buri dañ ci dem ba jeex te man mo wax deug yalla bëgguma dem ci lamb ba jeex même su nekkoton comme tay luma voyage ni tax man lamb amna fuma ci tool mo tole rek ba may bay parce que lamb dafa am fo tole bo ci tole ay ndaw koy def mais nak lamb ji mom dafa la joxone fo tole fen rek bayil waaw parce que manoo ci dem ba faw manoo ci dem ba faw parce que leen amna lu moye lamb waaw parce que départ la nak xale bu ko gëm nak man nga ci am départ parce que man manuma wax lamb dara parce que lepp luma am ci aduna wona tay lamb momako may